jaay sama gars yi waaw Amadou Ba démb doon officialisé génnam affaire quoi xam naa déggul wayu buubaa boobu c'est pas le quartier qui me quitte mais c'est moi qui quitte le quartier c'est pas toi qui quitte APR mais c'est l'APR qui t'a quitté yow bàyyi woo APR moo la bàyyi sa élection yo jàppalew ñu la seetaan la xeex la moo tax nga ñëw élection yi nii gis nga la nga ci am donc yow Amadou Ba bàyyi woo APR moo la bàyyi secondo il faut être un irréfléchi pour voter la Amadou Ba nee la man damay saan ay France 24 di saan dugg tubaab yi mais du ma dégg mukk service fonctionnaire isant fil du ma ko mës a dégg ay service héritier laay dégg service homme d'affaires yooyu laay dégg mais service fonctionnaire milliardaire loolu Sénégal kasi ngoo koy dégg bu doon dëkk bu sérieux Amadou Ba doo génne di wax parce que fortune bi nga yor méngoo la li ngay liggéey bu ma diree que certes il a été DG mais DG bu xanaa ay DG boo nekk ay 8 millions 6 millions la multiplié nga ko par 12 nga am si nga boole say fonds comme mais mënul def si yow milliardaire bu dee Moustapha Niasse sax nga ni Oryx la ne pétrole mais li ma la bëgg xamal am mooy lan mooy seen politique politicienne boobu noonu sa politique politicienne boobu noonu moo jeex moo dee ay yor sàcc xaalis ñëw ko population bi comme cox non loolu politique boobu dañ ko enterré Sonko dafa ñëw indi idéologie donc il va falloir ngeen update ngeen mise à jour seen politique indi ay idées yu baax a baax pour concurrence ak booy bi mais sinon bu dee xaalis ngeen yaakaar am demal nga noppalu tous doo ko am